xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di maître Patrick Gakou di avocat wu 18 supporters yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci match bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci lu justice marocaine dëkkee di salfaañe ak yeleefu 18 supporters sénégalais yooyee li ni mel daal dinay sabab mu daal di jël xeex bi daal di koy yóbbu au niveau international ngir association ak mouvement international yuy daal di yëngu ci di xeex ak yeleefu doomu aadama daal di amal akub intervention ngir ñu daal di bàyyi 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne le 19 février bi ñu jëm la justice marocaine na ma daal di fësal lan moo na ma daal di nekk àtte bi nga xam ne moom lañ na ma jël daal di koy teg seen ndodd te si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di maître Patrick Gakou ne le 12 février si bi ñu daal di génn la daal di jël vol dem ba Bruxelles jaaree foofee daal di dem Genève daal di fay taseeg ay association ak ay mouvement international yi nga xam ne dañuy dox ci di xeex ak yelleefu doomu aadama fépp ci àdduna bi te daal dina leen di xamal situation yu critique yi nga xam ne moom la 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo ca Rabat ca biir Maroc nekk di dund actuellement ca biir Maroc te ne si li ni mel daal dina leen di xamal nu yoonu réewu Maroc di salfaañee ak yelleefu 18 supporters sénégalais yi ci daal di bañ moom seen avocat ak yeneen avocat yi ñu ñëw di daal di leen di teewee di leen di nemmeeku waaye tamit nu waa réewu Maroc ci seen justice nekkee bañ a bëgg a daal di amal aku procès bu nekkul procès bu équitable nee nag lu leer ba am moom mooy que ne association yi daal dinañ koy digal que ne ñoom dinañ ñëw daal di taxawu 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne ñoom lañ jaay doole daal di leen di teg loxo ca réewu Maroc ci mbir moomee lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne kii di maître Patrick Gakou ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci 18 supporters sénégalais yi da koo boycotté woon ndax taa bañoon daal di teewee li ni mel ndax ne yoonu réewu Maroc sàmmontewul woon ci daal di taxaw ci aar ak yelleefu supporters yooyee nga xam ne ay supporters sénégalais lañ te mu daal di nekk seen avocat waaye nag ne ci bés bi nga xam ne moom lañ war a daal di jox délivré bi te muy le 19 février 2025 bi ñu jëm dina ko daal di teewee waaye tamit dina daal di ànd ak mouvement ak association internationale yooyee ngir ñooñee tamit daal di am akub influence jëmale ko ci 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne depuis ba match bi jeexee ba tey ñoo ngi leen tëj ca biir Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.